sa bu neew jotté ni dal lañu dundé amul ben neew bi jot bo xamné neew bi dana ñew ba jaxta duñ nek ci ay jafé jafé yu metté metti sax la ngeen nek amna ci kër yo xamné tay ñu fé dal ak ndox suñu neegi dañuy bal la loko waral mo ndox mi demul ndox mu ñak dem rek mo ñu sonal dal suñu fa contané amon nañ ko ñu dimbalé ba ndox mi mëna am yoon bu mu jaar ba dem lu ko ron dal suñu de koy bi dana gëna neex fi ne mënu ñoo dem mënu ñoo yone xalé yi sax mëno leena yone ci bitigi bo amon soxla mëno ci yone ken suñu soxna yi fi ne bu ñu dem ci marché bi dañ am problème ndik problème moy lu ndox mi ndox mi dal ñun moy suñu problème mbeddi sekk nañ ko lu ne def nañ ko waye dal deug deug dal état rek moñu ci mëna dimbalé ñu ci dimbalé won nak dañu jël waaw ndox mi dal mom deug deug ngeen den deug merina bay projet de canalisation état du Sénégal def ko ndox dafa firnde ne quartier bi bokku ah yé chegou fi gis na canalisation djum nako dé waye yé chegou ci ñun fi mom té ñun dé yakam dinañ ko lool bañ ko déggé yaakaaroon nañ ne bala yiisa moom yegsi na waaye daal boobu ba léegi daal yeg chegu te bu ñëwoon de dana gën a baax si ñun de waaw moo mel ni am na ay kàmm yu nekk nii ci ginnaaw ndox ma ko nekk dégg ni de ndax lii mën nañ ko wooyee ak karange ak xale yeeg waaw ndox mi daal fi toll nii bu ci bu ñu dawee ay fan ci kanam bu ndox mi gënee bëri dafay wàññeeku sax dugg suñ kër yi li ñu am tey ak néew bu neew ba ci kanam sax dootuñ ko am parce que xam nga ndox mi ngeen gis nii bi ci kanamee dafay retour parce que dootu am fu mu jàll dem te su boobaa kër yi day fees dell léegi lu ngeen sàkk ci autorité ku ñu dimbale te yàlla tax rek lañ bëgg ku ñu dimbale daal te yàlla tax ku ñëw fii ba xool situation bi ñuy dundee wax dëgg yàlla da nga xam ne ñuy dund bu métti la ñuy dund bëgg nañ daal ku ñu dimbale te yàlla tax parce que doomu aadama bi def nañ yitte ju nekk nag sa kee nañ mbalit xut nañ garawaay def nañ lu ne ba nit ñu mën a jaar fi ak tànk da ngay teg ay mool di dox gis nga ko mool yaa ngi nii yéen a ngi yéen a ci jaar léegi gisal ko seen bopp ci biir ndox mi daanaka ngeen jaar dara ñun mënuñ ci dara état rek moo ñu mën a dimbale ñu ne saa ko dimbale ñu te yàlla tax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.